li ñuy njëkk a def mooy sant yàlla bu baax. ndax nëgëni si daaw. ndax nëgëni si daaw. màggal gi ñoo ngi ko seetaan ci télé. màggal gi ñoo ngi ko seetaan ci télé. tëdd ci lalu hôpital. loolu la ñu am ci màggal gi. ne loolu la ñu amoon ci màggal gi daaw. waaye amoon ci lu ëpp solo loolu yëpp. waaye amoon ci lu ëpp solo loolu yëpp. mooy ci jamono jii daaw. la ñoom ministre Aïda Mbodj. ak Habib Sy. ñëw fii ziar si la Mbacké. bi ñu fi jógee. sëriñ bi yónni leen. jox leen benn boyetu tàndarma. ni leen dem leen seetal ma sama doom. sama taalibe. ni ko. ñaan naa ko. digal naa ko. mu jël ci tàndarma ji. te dakkal. grève de la faim bi muy def. mi ngi woon tombeek jamono ji ñu toll daaw. ndax gën saa gudd. ñeent wala juróomi fan moo dox diggante. ñeent wala juróomi fan moo dox diggam ak màggal gi daaw. kon loolu. di lu rëy rëy lool ci nun luñ dul mës a fàtte. ndax jamono ju ne. ak li mu méngool. ak li mu tollool. ca ngay mën a xool. càmbar. taxawaayu. kenn ku ci nekk ci nit ñi. ndax foofu mu tëddoon. ne xalaatoon na ni ñëpp fàtte nañ ko. ndekete Mbàkke sunu kilifa gu baax gii. toogul benn fan. toogul benn guddi. ne te xelam demut ci sunu jëmm yi. mu def ci li nga def ci li nga ci war a def lépp Mbàkke. ci zahir ak ci baatin.